assalamualaikum mbokki département la tiwaone assalamualaikum mbokki ken djobbo ñoo del ci wat di wone ci sunu 4ème édition bobu ñu tudale ko mag ku tudde ko mag muy papa ndjay ñu gën ko xam ci course di ñaan rek kep ko xamé gën nga annonce rek nga ñaan ko yalla na yalla yagal ko fi te wëral ay cërëm ba édition bi ñu tudde muy landame tam ci yalla may ko ci wër ba man ko téwé kep ko xamanteni papa ndjay musna la course rek wala nga dégg cadeau rek nga fexé ba kenyal ci tiofel sa tiant ci mom ngir bis bobu ñuko tuddel and jeuf tudde ko di wo soxna yi nga xamni moy soxna and jeuf di jambar lol nek suñu ginaaw di ñu jappelé ñi ngi len ci wo di len soññewat kep ko xamantene rek fam jaay deg nga cadeau rek wala musna la courser rek wala wutal na la licence rek xamal ni bis bobu sa bis la fexel ba def sa kemp la gaadan ba feñal ko wandi ko la nga do level on fatal nugo kon and def ci lol lay wote da dañi effort moy bolé motax ñi ngi wo ñepp fep way nek rek groupe and def ñi ngi lay wo kën joba landebe tabaski no stress tayek mam yek jarbat yek rak yek ñepp ak suñu soxla waaw suñu pour mom mën ñuko fay dal parce que lim def ci dëkk bi yalla nako yalla fayal bo waaw yalla nako yalla fayal bo mom dal ko am solo ci dëkk bi te histoire mom retiendra mom histoire mom force mu bind lolou kon donc mérite la limu am du sens mérite la ko mérite nak koku dañ koy sagal rek liñ def lañ ko def pour sagal ko pour may ko wan nit ñi mom ligéy ni dara ci dëkk bi waaw lolou dal lañ bëgg wan bu baaxa baax te mérite wonako dal yalla nako yalla may jamm ak wër ñëpp ba taxna tamit moma ñëk ko gis ni ma yow ko wara mëna football nga fi malgré touté nga mé ñi gënañu la am talent man ak ay mortaw teug ci am ñom ak ay señ modou pambay samba jang ah ak ay yah catégorie arsane sey mo xam mo ci groupe bi la bok catégorie bob mom wax deug yalla mom kep ku mësa xam football rek bor mësa na sétane sama da nga nan contane wa dana ba ni demé dajak ño xamanteni ay mag lan dé billahi ti birtuan nonu sen kade heure bu mësa football même bu non 7h du matin 6h du matin sax dañuy ñew sétane ci len mon paré dem liggé c'est grâce à notre coach Pam Ndjay ñi ngi sante di la gërëm tamit liñu metti kay moy ané bi ni yek nga défar sa équipe formé ko lu bet 11 joueurs ñepp yéggando fekku la fi da malgré la nga défar ci ñun mom lañ continuer ba après gis na résultat ke ñoo mësu dem final ané bobu la ñëk dem final zonal 2007 Dar es Salaam gagné ñu jëgë fa demati dem ki départemental encore football dem Tebe Ndjay ñu gagné ñu ñu def réserve mu japp ñu dajé Keur Matar gey quart de finale gagné ko 1-0 dem dajé wat ak Dar es Salaam demi finale match bu agul kon lepp li nga mësa def ñun mom gis nañ ko dañ ñu lay sante di la gërëm bu baaxa baax ngor mom li ma fa yobbu dama dem rek ay nawetaan di fek sama équipe bu goro nek fa ma ñew di len jappalé ni ñu gis ñi daan ni ñoo amuñu entraîneur man len no ñin man len no man dama fi ñew di rek sama jabar fu nek ki ñun mëno dañ lay jox équipe bi yalla dimbali ma équipe ba bo gej na baxon na quoi mais gënul na genn premier tour ma yor ko dem ba final o ma defek ñu door ma par série wa dekk ba daan ni ki dañ koy jox équipe bu ngor ñew laacc ma len effectivement amna premier degré ñi daan ma koy jox ma ñew taggu wa damel ñu bayyi ma dem yor ko bama ko yoré dama dem ba ci biir bam fa jëkke football def ñetti match wa dekk ba dayo genn nit lu mat 20 ans ni équipe bi mussa def li ñu football li ñew deggu ñu kenn ko cho ko wax mu ni normal na bon dem na bon fay nekk équipe ba yalla def na mi ngi won division régionale 3ème division la nekkon wacc dem régionale jige war régionale di ñew ba première division malheureusement nak année bi mu waré yéek la xulok ñom joggé fa ñoo yor ethics ané bobu ci lay yéek première division mais ma fa nekkon ci travail bobu yor fa espoir yor lepp ku ñew d'accord entraîneur bañ fa jëk indi mudi brésilien biñu def ligue professionnelle dañu ñew mu xol ñuy travail mu tann ma ni je prends Ndjay comme adjoint mu ñew ñuy job photo yi mu photo ak mom ak yépp mais benn saison sax defuko fa ñu xex ko dakh ko puisque ñom lañu gëmon ay affaireu kii ak yoy fi la dëkk ak yoy ci mom xamulon lolu lolu moy problème mais bu lolu amul benn problème xamna ni bo tul bu ma tuddé tour dina daanu puisque dëkk bi néna leen dama am bis bëgg na ñëpp xamni man ma xewal ma leen nak
ñi daawul ñew téré ñi daan ñew téré ci baye nañu paré ñepp parce que bawuma chef de village bawuma ilimani jakkay bawuma dara parce que football du lu arab ñom ñepp nek cheikh nako yow na la wax la ma lay wax ni la bu bis ba lima bëgg rek bu buñu lé tafusan bu paré ñu daagu ndank dem fiyel leen feulé wa en particulier nak amna ñoo xamni comme bon tiawo nit xam ngeen mom lo man di def mom ci football sama patron la ci bolé buy Mansour Haider ginnaw yalla luma xam ci football ak luma ci man moma moma formé fi ban ma heure bo fi togué do xam sa valeur genn fi man wa mun ma tank yaangi fi xamoo li ngi ki mais bama jikke genn dem Richard Toll la xamni lima doon wax lepp deug la ma joge fa dem ngor gis lima Mansour dama nan tok ba ci rek ré japp ma ma xam li ki du nit vraiment yep motax geureum na len sa legui nak dekk bi mom limay wax rek damay woy kep kuy sportif mujji musa xam pam jaay ci football mang lay wo buñu teumeske bu ci suba nga fekk ma ci terrain be ñu ñu and magal xalé yi setan len ku muy kep ko xamni sama yefi bop la intéressé na la ci football yene nga ma ci dara wala mus nañ ci sekh jam mang lay wo nga ñu dëkk bi nak mom yeen ñima masel surtout ancien yeen may sa mbay yeen ñepp mom jot na leen gis wax na leen ko asante yeen ñepp li ngeen wax gis bal bu ken tardi yeen ñepp na ngeen ñu foy nek ñew jaral inshallah wa di delu ci wat di jaajeufal ku ci melni Khalifa Thiam ci Italie nek membre ci groupe Andi Dieuf nek relation extérieure ci groupe Andi Dieuf ande ñu de pairu moyo ñu koy jaajeufal di jaajeufal ay collaborateuram di jaajeufal tamit suite bi nga xamanteni mo ñu may opportunité bi di DTS job ñu leen di ziar wa gën jobba yépp bayiwuñu kenn lendemain tabaski ñu ngi wo mak ndaw xalé goor jigen bayiwuñu kenn Beep, beep.